ñu ngi leen di bëggee di leen ziar ñu àndandoo déglu Fatou Abdou Ndiaye ngeen déglu bu baax kàddu yi nga xam ne wax na ko moom Fatou Abdou Ndiaye ci suñu nguur gi rawatina suñu président ñu àndandoo déglu ko après ñu wax suñu xaar ak suñu gis on y va les gars. On connaît très bien. Aujourd'hui, on aurait bien aimé qu'Aldiouma Sow réfléchisse wala mu ñëw wax ñu un débat sur qu'est-ce qu'il faut pour tenir ces élections à date échue. Lan la ñuy xaar pour fixer la date des élections. Lan moo ñeel li nga xam ne mooy la révision des listes électorales les primo-votants lan la ñu war a def mais ça c'est un débat utile mais diw ñëw na pencum ndaw réew bu Sénégal diw ñëwul pencum ndaw réew bu Sénégal kuy bàyyi tey Pastef di dem ci kiiraay wala kuy jóg kiiraay dem ci Pastef loolu question de temps la nit li mu nar a def bëgg ko def te xalaat ne da koy def est-ce que loolu amal na Sénégal mais c'est ce qui ont transhumé est-ce que da la amal njariñ c'est ce qui avait fait un post récemment il y a presque un mois ne ñoom dañuy dem keroog bi ñuy waaj a lancer Kiraay ce week-end là ñaata nit ñoo démissionné bi ñu ne dañuy lancer Kiraay pour rejoindre le parti Kiraay est-ce que loolu dafa am lu mu yokk yow aujourd'hui ci Sénégal ñun yokkul suñu ceeb yokkul suñu diw yokkul suñu suukar yokkul terewul mu taw te taw bi moom la ñu bëgg sax terewul également ñenn ñi am ay jafe-jafe ci wàllu koom qu'est-ce que ça nous rapporte man je le rappelle et je duma ko tàyyi di wax Anta Babacar Ngom qui fait le tour de la banlieue ou du Sénégal pour ne moom dafay battre campagne pour ne dafa bëgg baatu askanu Sénégal Alamine kenn dina ko déedéet nit ñi dañ naan ko mais vous êtes dans votre rôle Anta demal et foncez mais un Aldiouma Sow quelqu'un boo xam te ne il est ministre de la République daa mel ne tey un Déthié Fall war a tal infrastructure nekk ci leneen xam nga mi ngi lijjanti infrastructure dem mi ngi woon ci rencontre ak le ministre de la santé mais loolu la ñuy xaar ci ñoom même su fekkee ne yow ministre conseiller nga tey li nga war a def mooy conseiller le président de la République à ce que mu xool fan lay jëmee réewu Sénégal mais mën nga yow à chaque fois il faut dem nga relire maa ngi def lu ma def nag mooy jàpp ci turu Aldiouma Sow mais c'est juste que c'est le sujet et ça revient tout le temps demal nga xool postu Aldiouma Sow yi Alamine Senghor va vérifier les postes de Aldiouma Sow c'est-à-dire que affaire kekkantoo affaire xale c'est tellement bas c'est tellement ñàkk solo ci ay débat diw teew na assemblée diw teewul assemblée nationale ki teew assemblée nationale pour Pastef ak ki teewul pour Pastef je pense qu'il y a une loi pour les absentéistes et ça c'est valable pour ceux qui sont de Pastef pour ceux qui sont de l'opposition pour les non-inscrits mais quelqu'un boo xamante ne wax naa ko sànq il s'y connaît en question électorale quelqu'un boo xamante ne xëy na am na benn dayoo bi xëy na est-ce que war na nekk ci biir Facebook biir WhatsApp biir Twitter bu génne ci rajo yi wala ci télé yi fu ñu ko invité li ngay xaar ci moom aujourd'hui quand tu vois son image bu ñu ko invité ci plateau lan ngay xaar il va attaquer il va contre-attaquer mais ce n'est pas le Sénégal mérité wul ay hommes yu mel noonu mérité wul koo xamante ne boo doon défilé ci page am du matin au soir à chaque sortie depuis qu'il y ait quand même li nga xamante ne mooy séparation entre Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko moom mooy dafay song moom mooy attaque et le plus souvent c'est lui qui attaque ñeneen ñi du tontu. muy tontonte mais loolu amalul Sénégal ñun nan la ñuy fexe ba wax sunu am politique yi que ne fi ñu bëgg a yóbbu débat bi Sénégal da ko dépassé ndax Sénégal daf ci am ay sëkkal ay wax ay tuumalante ay xaste ay yu ñàkk solo moom moo taxoon ba Sénégal toll ci wàññi lu toll ci juróom-ñetti fukki nit yoo xam ne ñàkk nañ seen ko bakkan ay détails yu amul benn Sénégal njëriñ moom moo tax te terewul gis nga ñoom politique yi bañ ci bëggee pare dañoo dem pencum ndaw réew bu Sénégal voté seen loi amnistie génnee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko génnee Bassirou Diomaye Faye xëy suba teel tëgg élection sénégalais yi wan leen ne ñun gënu leen ñu mat nous allons voter utile ils ont voté pour élire un président de la République à hauteur de 54% kon ñoom war nañoo xam ne sénégalais ñoon gën a yeewu kon ñoom war nañoo xam ne sénégalais ñoon gën a intelligent parce que malgré tout ça sénégalais bi tànn jotee tànn nañu xam nga aujourd'hui le vrai débat mooy lan bu dee ñoom dañoo bëgg a wax politique ñu fekk seen ci politique parce que politique moo leen ñor mooy nañu wax la date des élections territoriales c'est quand parce que dans un pays il faut respecter les institutions. comme li ngeen xamee seen bi ne Fatou Abdou wax na ko loolu dafa am solo date élection yi instant war nañu ko fixé date élection yi nañ ko fixé ndax ma jàpp ne réew bu am démocratie dafa war a dañoo war a respecter calendrier électoral bi mooy élection bu nekk date ba war a mu am fa loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. kon président loolu na ci bàyyi xel ak ñi ko wër. élection dafa nekk loo xam ne askan wi moom lay tonton mais moom lay xeexee kon président na ko respecté bu baax ndax askan wi bu ñu amee élection ba def li ñu bëgg amatuñ droit xeex amatuñ droit sànni mais bu dee date élection yi da ngaa commencé ñàkk respecté benn yoon nga def noonu dañuy yëg ne président mi ngi commencé xëtt charte yi réew mi ngi commencé nekk dictateur. mi ngi commencé nekk koo xam ne dafay jaay doole
te su boobaa kon la daloon Macky Sall mën la dal muy askan wu mer mabbu ci sa kaw mu yàq lu bëree bëri ci sa liggéey te président kenn bëgg loolu ndax premier mandat képp nga nekkagul da ngaa war a am loo def loo xam ne ñun dañoo gëm ne réew mi dañ laa war a bàyyi xel ndaw nga boo xam ne am nga 1000 chance pour tabax réew mi waaw li may wax souvent nag ñun soxla wu ñu ànd ak Diomaye wala Sonko mais liñ soxla àndal mooy dëgg wala liñ yaakaar ne mooy dëgg bés boo taxawee def ci réew mi luy dëgg dañ koy wax ba ñëpp yëg ko kon élection yi fexeel maam te bis boo fexee maam dañuy taxaw ne ah président félicitation merci beaucoup naam la war a am na wuluñu cee félicité waaye dañ ko def ngir bëgg jàmm ci suñu réew beneen bépp solo mooy nga fexe doxal programme boo xam ne intérêt Sénégal lay nekk rawatina programme bi ngeen jaayu Sénégal même boo tàqali ko Ousmane Sonko ak Pastef bul nangu mu ëppaleel ci boobu programme taxawal ne carrément programme boobu ci lay gouverner loolu dañ koy fay contrat yi det kese yi caisse noire yi dañ koy leeral ba mu leer képp ku ma dañ ñëw ci réew mi sàcc fi xaalis daal ña woo fa dugal xaalis bi noonu def am ko nga boo fekkee nekkul lew nga fay ko loolu soo ko defee même ba wàcce ñoo xam ne président jum la beneen ba nga fexe ba defal justice mu tëdd ak njaaxaanaay justice tëdd njaaxaanaay dafa am boo xam ne nag mënul xaar muy inondation yi dafa war a gaaw fekk 2029 da nga war a teg ci réew mi lu leer naa ñu bañ xam ne réew mi inondation wàññeeku na bu baax a baax ak ñàkku ndox mi da nga war a fexe mu wàññeeku mais beneen ba ak li nga xam ne mooy secteur maanaam wàllu faj mi muy hôpitaux yi les hôpitaux da nga war a fexe ba defar leen ba defar ay hôpital yu dernière génération yu bëree bëri ba nga xam ne Sénégal feebar yu bëri dañ koy mën a faj fii ci réew mi waaw ndax Sénégal wuru ñoo mën a feebar lu ëpp ci feebar dañuy dem Tunis wala Maroc dafa am yenn feebar yoo xam ne wuruñu dem Tunis wuruñu dem Maroc dañ ko war a mën a commencé faj fii ba 2029 nga xam ne fekk 2034 Sénégal dul demee Tunis dul demee Maroc waaye ay yeneen réew ci Afrique ñoo ñëw Sénégal ndax Sénégal mën naa def sa ba raw Tunis ci faj wala mu tolloo moo ci faj yooyu gëm-gëm la ak programme waaw nit da nga war a fexee defar sa santé maam santé mooy réew bu sa ndawee réew wéree rek mën a liggéey bu ñu wéree am jom bu ñu wéree am fulla am fayda man loolu nag sama gis-gis la te mënul ñàkk wax ko may naa ko wax mu tekkee ci kàddu Fatou Abdou Ndiaye yi pour ku ko dégg président man see bàyyi xel ndax président moo yor Sénégal wala président mooy Sénégal président mooy Sénégal tey ak ëllëg président moo yor Sénégal wallahi waaw kenn mënu ko contre mooy suñu président su muccee ñu mucc bu amee jàmm ñu am jàmm waaye nag contre ak wax sa xalaat du benn ànd ak nit ak wax sa xalaat du benn ba nga ànd nit ki wax sa xalaat mu wuteeg xalaatam mën ngaa mel ko contre nit ki wax sa xalaat mu ànd ak xalaatam kon affaire bi nekkul ci contre ak ànd waaye mi ngi nekk ci koy wër dëgg di ko wax ngeen abonné ngeen commentaire gars yi merci beaucoup am ngeen jaajëf